إلا لا بها يا شريف من الجاه وذكرنا أكرما يا شريف من الجاه وذكرنا أكرما waa li ñu déeyoo man ak Serigne Moussa léegi sang bi dafa këmp lu bari ay zéro am lu ko jiitu la ma joxal ma Moussa ma def ci poosam maasaam Serigne Moussa nag nee na waxal ma ni sang bi ne bu ubbee nekk ñëpp a toppandoo kenn muccul bismillahi rahmani rahim الحمد لله الذي يقضي علينا ولا يقضى عليه والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيدنا الإمام الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bu des ñi ci kaw mën nañoo yóbbante parce que sëñ bi nee na jar na parce que waaw waaw ñun ci kaw bu ñu mën lee ñëw mën nañoo yóbbante alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla ànd ak nun yal na yàlla ànd ak nun yal na yàlla ànd ak nun yal na nu yàlla aaral sunu ngëm yal na nu yàlla aaral sunu ngëm yal na nu yàlla aaral sunu ngëm dafa mel ni ñaari discours yii fi jib doyoon na sëkk ñu joxe ñaar jóg ñibbi ndax lépp matale na te ñi ko doon wax gëm nañu li ñu doon wax te foofu la neexee kon ñun ñu ko doon déglu yal nañ ci yàlla defal sutura boo xam ne bu ñu jógee rek danañ ko yëg te loolu moo ci am solo parce que man de gis naa ne kuy wax ci sama sëriñ ah man ngay kobas de man sama sëriñ man ku ko tagg ku ne man nga ko taggal damaa mënula taalif man ndekoon dinaa ko taalifal lu bare waaye mënuma waaw mënuma bu ma mënoon dinaa ko taalifal lu bare parce que dinaa leen wax lu tuuti rek te wallahi alazim yàlla seere ne lii may wax nii gis nga sànq bi ñuy woy wóor na ma ni am na lu rax ci mbooloo mi man aw ma baatin aw ma baatin waaye wallahi alazim am na xet gu dégagé goo xam ni kii wóor na ma ni ay wàll yi am na barki alxuraan xetu parfum bu neex a neex a neex moom la ngelaw yu indi wallahi alazim te loolu yëpp barke ki ñuy woy la rek wormay ki ñuy woy la rek parce que man bi ma demee ba xam mbubb mi muy sol teneem nan la tudd koo xam ne xaftaanu muñ lay sol kaala sant yàlla ak yatu wakirlu ak dalli ragal yàlla fan la ko jamono di jaar fan wala déggu leen li ma wax ma ne sëriñ bi bologu muñ la daan sol ak kaala sant yàlla ak yatu wakirlu
ak dal li ragal yàlla fu ko jamono di jaar mu am nag objectif boo xam ne daf ko amoon ci ñun ñi ko mujjee fréquenté objectif am mooy lan mooy la baayam annoncé woon ci làmmiñam ak daawuda lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisani daawuda wa isa bnu maryam dalika bima asaw wa kanu yaqilun loolu doon pour combattre loolu moo ko taxoon a sonn jéng ak mooy yàlla loolu la doon combat boo seetloo bëreem mooy combat yi gën a metti ci kaw suuf parce que bëre boo xam ne nee nga bu kenn àtte ñi farak man ñëpp nañu toog ci kër gi te bàyyi ma man ma bëre bi su ma daanee ñu bokk ndam li te wóolu naa yàlla ne mag ñu duñ ma bàyyi ma daan kooku mooy kan kooku mooy kan sëriñ nag dañ la koy tànnal mbay laay gis suma ak Aliou Diagne moom ne na muy ñëw maa ngi leen di ok katam wax ci yëpp nag il faut ñu defar baat yi ñëw naa waaw gis naa waaw yàlla dafa feeñal yàlla dafa feeñal ñett général am na ku jaaduwul ñu topp ko déedéet am na koo xam ne boo ko xamul ba topp ko ci sànq la la jëm wala tuti man axfalna qalbahu an dikrina wa tabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta kooku benn la wa in tuti aksara man fi ardi yudilluuka an sabilillah te wa in yattabi'uuna illa zanna te wa in hum yahrusuuna ñaara ngoo waaye nee na ñetteel bi nag ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun kooku mooy Serigne Ablaye du waxu nag bakken déedéet waxuma waxu bakken de parce que ñun ñëpp bu ñu noppi woon yàlla def na ko li mu ko def suñu waxee itam du ci dolli dara ñun ñoo koy barkeloo rek waaye ma ni la li yàlla def mooy am na ñoo xam ne bu leen topp parce que mënu leen la passé bunt bi lu tax seen yëfi bopp moo leen gën a ñor te yàlla kenn du ko séddoo yàlla soo ko bëggee ci sa xol bu la ko doom xañ bu la ko jabar xañ bu la ko xarit xañ yàlla day fees dell ci xol bi su doom ñëwee bëgg jël genn wàll mu génn bàyyeeg doom laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal dalik fa ulaika humul xaasirun sëriñ bi dara téyewu ko woon ci fenn lenn mënulu ko woon bloqué ci lenn sëriñ bi yàlla rekk la woon moom la doon dox gisul leneen yëgul woon leneen ndekete yi mu ñu doon def yëpp fii la ñu jëmale woon fii waaye yéen tam kooku boo ko mënulee wax merci parce que ki nga ameel bor boo ko mënula fay loo ci dawal nag jar lu yëkkati mbagg sëriñ Ablaye li ñu ko yoree bor la boo xam ne bii mënuñu ko fay te ñépp ko war a wax merci wallahi alazim gis naa kilifa dafa ñëw ba ngaa xam te dara indiwu ko foon lu dul seet plan bu muy tëral pour wax sëriñ bi soxlaam yàlla fekke ne li may wax ndax itam du ma ko tagg ndax fekk naa ñu defaral ko ba pare ah du ma ko tagg mukk parce que ku yàlla defaral ba noppi kooku dañuy wax rek barkeelu te gaa ñi dinaa leen wax ni fii jamono toll nii am fu mel nii waxuma ne amul de parce que duma gaaral kenn waaye jafe na
te yàlla la. dama mas a dégg benn bis Seydina Isa Saxiir mu ne man duma xaar kenn Ablaay rek laay xaar bu ñëwee ku ñëwul baax na. lu tax Ablaay sax moo dul xaar ku koy xaar ndax soo waxee 9h 8h30 ma nga fa. kon ku mel noonu su la ko yàlla joxe te wax la ñi nga warul a topp wax la ke nga war a topp amul kenn ku mën a taxaw ne Serigne Ablaye mës na maa wax ne damaa soxla nangam ah man boo gisuma ko yow kay yaa naan lii laa yéene Serigne bi billaahi wal kitaabi te façon yarinam kenn yoru ko woon. am na benn bis ñuy setal ca koñ ba musique baa ngi sës rek ah ñun nag comme xam nga ñun xamuñu dara ñu ngi naqarlu affaire bi xol yaa ngi tàng ku nekk ngi jaabante lan la ca teg kaay ana mamata am jox leen 25 000 francs yi ñu jëndee ko boisson te ngeen dem jàpp ci liggéey. waaw seetal loolu keroog la ñu gëj a set setal ba ko doon jiite set setal bi ci biir kër gi la mu jaar si bokk ca waañ wa bàyyam la mu waxoon nag loolu la teg tànkaaw jalisu man tudakkirukum billahi ru'yatuhu wa yazidu fi ilmikum mantiquhu wa yuraqibukum fi l-axirati amalu yu teel Isa moo ko waxoon te mooy bàyyi te moom dafa gëm rek teg tàngaam ci loolu ku toog ak sëñ Abdoulaye yomb na xam ak ki toogul ak moom yomb naa xam bëgg dem xaw ma démb laa ciy doon Pape Bourou balaa ngay wax sa soxla xam ne lii sa soxla ba noppi loolu la ko yàlla defal sëñ Amadou Dem bu soogoon dafa mas a am gan xam nga ñun ñi dëkkee kaw bàyyi su ñu amee gan dañ koy jox potu ndox su naanee tuuti yu xam ne yàkkamte ne lu mu lekk ndax ndox mi amul fu mu teg waaye su naanee lu bari ñu defal ko lu mu lekk ci teeyu bakken ñu jël gan gi nag dalal ko ci wetu néegu sëñ Amadou Dem bu soogoon rahimahullahu yal na yàlla doon leeram ah ñu jox gan gi ndox mi mu buux tuuti delloo ko ñu dem na góor gi ah gan gi kat naanul tuuti rek lu buux mu ne ah kon gaaw leen boo ngeen defar ko lu mu lekk gan gi daal di tontu ca kaw ne bu dee soow sax baax na waa kilifa xam na bu xaaree ba gan bi wax ne lii laa bëgg gan mën naa loolu waaye moom ku mu toogal dina xam ne lii mooy sa yitte yàlla ko defal loo bi maanaam boo ko fréquenté wul rek wax dëgg yàlla man dama lay ñaan nga bañ bari looy wax ci moom di bañ di commentaire ci moom parce que fa nga yem moom daf koy weesu yàlla ko defal loo waaw am na ku ma laaj ne ma waaye yow man dama lay gis boobu ba tey ngay sañse rek ma ne ko lii su amulee dootuma dem kër gu mag de ngan na mu toll ni may toog ci tàngam boobu ba tey te kenn du ma xamee billahi damay bàyyi toog sama kër waaw nga toog ak nit yàlla te kenn xamee mu ko mais bàyyi da nga koy nax nax sa bopp te moom wax na ni ku ma xam yàlla defar la te gars yi sëñ Ablaye daana jot foofu lay dugg ba pare sëñ Ablaye dara jotu ko dara xam nga lu ko jot mbubb mi muy solo waaye leneen jotu ko heure yi ngay reer heure yooyu lay reer heure yi ngay ndékki moom lay ndékki li mu wuteeg yow nag mooy lekkam bariwul parce que turu yàlla moo fees biiram waaw la xewoon ci histoire ci
li mu waxoon ne jamaale ko fi yaay nii loolu la waxoon yàlla sa tax moo fees sama bët ba nit taxaw sama kanam sax duma ko xam waaye wa zikru ko fi famille sëriñ tur laa lokk ba mënu maa wax leneen daay sëriñ bi du wax sëriñ bi lu muy wax sëriñ bi mu ngi toll ci jël turu yàlla di ko yëy di ko waxtaane di ko dund di ko nam moo tax lu muy wax leneen la mu doon wax na ko fa mu doon dem na fa li mu doon jëf na ko looloo waral gune yi mujjee juddu te xamuñu ko ñoo la gën a bëgg Sëriñ Ablaye ñoo la ko gën a bëgg jërëjëf Mame Mbaye jërëjëf wax na ma ni ba ma jógee Fatick sama baay dafa jël paquetu xaalis jox ko Mame Khady Cissé baay ji xam na li may wax àlla mi itam umpale ko paquetu xaalis jox ko Mame Khady Cissé ne ko taxawal fii ku la way nga may ko yonte Yàlla Isaa nag lu mu xës ba wax jeex na si ñu ne ni ko ma tax ku ko way rek am ku ko way rek am loolu moom signé nañ ko ba noppi damay waxtaan ak maire Yoff ñu di ko wax Ablaye Diouf Sarr ñu ngi toog ci saal bi di waxtaan mu ne ma mon père ma ne ko mu ne ma man dama bëgg sëriñ bi est-ce que ni ma bëggee sëriñ bi nit ñi bëggee noonu nañ sëriñ bi ma ne ko man day mosuma weranteeg yow waaye lii bu continuer ñu werante parce que nag du ma nangu nga gën maa bëgg sëriñ bi mu ne ma sëriñ bi dafa ne ci sama xol bi barki libaas mu ne ma bu ma jàkkaarloog moom lu yàgg mën naa jooy te du ma ko tey ndax bëgg gu ma ko bëgg loolu nag jar na weer ci mbooloo pour nga xam ne li ma doon wax sànq lépp dëgg la ci moom dafa bëgg sëriñ Ablaye daf ko bëgg dafa dund sëriñ Ablaye dafa yëg sëriñ Ablaye te sëriñ Ablaye nag foofu la tolloog ñun nag gars yi waxuma merci bi sax waaye tey bàyyi laay lii kenn gisu ko dañu koy yëg rek am déet ku fi gis sëñ naa Isaa ci yéen dañu koy yëg rek yàlla mi moom jaam ñi ñuy julli yëg koo tax ñuy julli sëriñ Ablaye na nag toll na foofu nag dañu koy yëg dootul ngay dem di ko si parce que kenn ku ne toog na seen ëtt julli na fa fajar wala toog na seen ëtt tudd la wala toog na seen ëtt dogali sa baay kon kooku yooyu mu doon def yëpp nag nga bëgg nag boobu porte parole la nga bëgg muy def ni porte parole di def ba tey dootul porte parole léegi parole la loolu moom ma tax xam li jënti sa digganteeg moom ci sa taalibe jële sa kurus ñaanal ko yàlla def muy sa muur yow waaw yàlla def muy sa muur parce que koo xam ne biir néeg bi ni mu def loolu mu waxoon ne waaw bu ma demee ci biti kon ñëpp nekk ci biti ku daanu ku lay may loxo bàyyi leen ma ne ci biir ku daanu may ko loxo loolu nag yomb naa dégg ma tax bu ñu fi jógee rekk waay amul jàmbat sëñ bi daal a ngi fi ñun ñu ngi fi yàlla nu yàlla wéralal sunu taalibe cofeel la ñu am ci moom yàlla na ko yàlla gën a yokkal dara jotu ko dara digganteem ak boromam daal ca la des liggéey na ba pare def nañ ci ndabam fees na képp ku ko yëg mu tànqal la sottil la ci sa dab foofu la toll amul leneen amu fi ndabam daal fees parce que sañoo ne mooy bàyyi doo juum sañoo ne mooy Seydina Isa doo juum sañoo ne mooy Seydina Mandione doo juum sañoo ne mooy Seydina Babacar wala mooy Seydina Isa mu ndaw wala mooy Seydina Mame Alassane déedéet dafa liggéey ndab yooyu ci biir xilaaf yooyu ba pare kon problème bu ko tuddee problème bu xilaaf xam nga xalifa lu ëpp li gën a siiw mooy la ku mag ci fan bi di dox ci yoon ñu dab ne la
léegi kat yaa fi ses kaay toog ci tool waaye ki nekkoon ci tool bi di liggéey bañ ne la léegi yaay ko du la sa liggéey xanaa suuf bi fexee ci boobu borom tool bi moom mooy borom tool bi nit ñi jubóo moom parce que moom yëfam nag ku mu ci joxul doo am billahi wallahi tallahi sama yëf maa ngi ko téye muy nii ku ma ko jox tam doo ko attan dama koy téyel sama bopp man di dégg naa mu wax la te yow xam nga li may wax yow nii waaw sama yëf maa ko moom dama koy téyel sama bopp waaw léegi nag téye naa ko bu ma ko waxee ca penc waaw man maa xam lan laa téye waaye li mu wóor mooy li mu yor ak na mu ko doon doxale ak fa mu ca doon def ak la mu fa doon def léegi ngeen tudd mbenge koo xam ne day ñëw bu ngumba su waree nee na ñi ma àndal man nañoo tajal bu déwénee bi ñu ñëw ma àndal ñoom ñu dox ko ci mbenge ma sol sama maaka yore sama yet sol samay bata di dox àndal ñoom day rek ma dugg ci benn dëkk ñu ne waaw sëñ bi mu toll man leen sore tuuti fekk moom mooy sëñ bi ndekete boobu fii li ñu jëmee pour jàngal ñu modestie sëñ Ablaye trop modeste. wallaahi yàlla na fi yàgg ci tawee. suñu jëmulee ci tubaab xam nga tubaab bi ñuy wax l'originalité d'une personne est justement d'être elle et que le meilleur de l'individu ne doit se manifester au naturel. dégg nga tubaab nag damay toppalaat waaye sëñ Ablaye noonu la dundee yàlla non il était entier du tricher li muy def dëgg ci moom ku ma ko seqal yow la yaa ko dese waaye ñoom fan la def. bu doomu joxewul ko naan dem nga fa naan bala moo fa naan boole sa sor ko foog nga daan ay baay bu doomu joxewul fa naan dem nga fa naan bala moo fa naan boole sa sor ko foog nga daan yow borom baayu laay boole sa sor ko foog nga daan
ànd bi dem ba ci naan amoo morom bàyyatul tabarakallahu Ablaye Fall waaye tollu woon nag weeru suuf ñu jox Baye Seyna Issa daaw Baye Abdoulahi mu tëj bésam